manqué. c'est bon. ba di ma woo mu takk suuf. da ko man dama bëgg ñu takk suuf. doo takk suuf yow. yan incha allah ma waaw bàyyi fan la. yow mosoo nga takk suuf. asalaamaaleykum. waaw kon man nit ñi may jox information yi kon lañ jëlee information yi. kenn ndox la yaay nekkal yi. waaye yow nit ñi may. Aba kon nit ñi nañ ma bàyyi. du ma Ebone Aba wax ci sew ki nga ne kii ñëpp Aba xamante ne dégg ma woowee dama la ne góor nga. parce que dama yaakaar ni yow. waaw bàyyi béykat yi bàyyi magal xam naa di ko wax. pour man yow loolu miin la. bàyyi ma tax ma ne woon naa wax naa gën a si sa wut. maa ngi jégalu maa ngi jégalu. bàyyi ma xam naa ni li mu woon di ko di ko laal li mu woon dama ne góor nga ba bay tax. waaw day koy ndaw. parce que càkkaw li nga def arab. déedéet. may tëj waa rek. moo tay man wax ci sew man dama ko gën a. nga tàkkal lool. dafa nag rek xaalis tàkk suuf vraiment du man waaye dafa nag rek dafa baax boo manqué. c'est bon. ba di ma woo mu takk suuf. da ko man dama bëgg ñu takk suuf. doo takk suuf yow. yan incha allah bàyyi fan la. waaw bàyyi fan la. yow mosoo nga takk suuf. asalaamaaleykum. waaw kon man nit ñi may jox information yi kon lañ jëlee information yi. kenn ndox la yaay nekkal yi. waaye yow nit ñi may. Aba kon nit ñi nañ ma bàyyi. du ma Ebone Aba wax ci sew ki nga ne kii ñëpp Aba xamante ne dégg ma woowee dama la ne góor nga. parce que dama yaakaar ni yow. waaw bàyyi béykat yi bàyyi magal yi xam naa di ko wax. pour man yow loolu miin la. bàyyi ma tax ma ne woon naa wax naa gën a si sa wut. maa ngi jégalu maa ngi jégalu. bàyyi ma xam naa ni li mu woon di ko di ko laal li mu woon dama ne góor nga ba bay tax. waaw day koy ndaw. parce càkkaw li nga def arab. déedéet. may tëj waa rek. moo tay wax ci sew man dama ko gën a.